saa waay may leen ñu suñu jàmm nag Mia Guissé ak jëkkëram may leen ñu suñu jàmm yéen ñaar kese amoo leen fi couple bu tas couple yi yàgg nañoo tas njëkkoo leen fee sëy te doo leen fi mujjee sëy salaamaaleykum gars yi Mia Guissé ak No Face nañu may suñu jàmm chaque jour kenn génn di si féew su fekkee da ngeen a bëggante war ba léegi wax leen ñu ñaan ngeen delluwaat sëy mu jeex coow di jeex mais mënoo leen chaque jour yéen ñaar kenn génn di wan que ne sénégalais yi dañ may teg lu métti yow Maabo yow ku góor ki yow dèjà bi seen sëy bi soo tas sénégalais yëpp la joxoon cër sénégalais yëpp la respecté woon parce que bi seen sëy bi tasee lañ commencé gis Mia Guissé muy sol lu bon di def manière yoo xamante ne rafetul ba ñëpp yaakaar na nga ko yoroon yor bu baax tegal la fu kawe ñëpp bëggoon nga jël seen doom takk leen mais pour l'instant nii lépp loo xamante ne amoon nga ko ci bëri sénégalais yi di nga ko ñàkk wala léegi nga ñàkk ko parce que yaa ngi wër di wax di tambambaalu ci ay live di def yoo xamante ne yu manqué la Mia Guissé lañ ci waroon gis malheureusement kenn gisu ko ci yow génn nga ne nga sa doom parce que at déggoo ko kon am na lu ngeen ñuy nëbb mais yow Mia Guissé nee nga yaa jëndal sa doom téléphone defal ko ci piis pour muy déggante ak papaam kon am na lu ngeen ñuy nëbb am na lu ngeen ñu waxul ñun nag dañoo bëgg ngeen may ñu suñu jàmm te bàyyi ñu nekk suñu jàmm quoi parce que yéen kese nekkoo leen fi couple bu tas couple yi yàgg nañoo tas man nag ñëw ma fi pour faral kenn naan damay faral kii wala may faral kii mais yéen ñi nga xamante ne yéen a ciy wax tamit xam leen ne li affaire couple la ñoom ñaar ñoo ko seekoon ba muy neex suy métti ñoom ñaar la woon kii nga xamante ne nag mooy No Face yow su fekkee da ngaa bëgg a dégganteeg sa doom xam nga fi ngay jaar pour dégganteeg sa doom c'est pas que da ngay ñëw si réseaux sociaux yi di wax ku nekk di si am cër wala ku nekk di si am lu muy wax Maabo nag Mia nag yow da ngaa war a respecter sa bopp respecter sa njaboot parce que yow njëkkoo fee nekk artiste bu jigéen gis nañ fi Titi gis nañ fi Coumba Gawlo ak keneen ak keneen ak keneen gisoo fi kenn jël doomam di ko saam ci internet bi wala mu koy saam ci réseau yi ku nekk di si am wax dèjà yaa ngi ne sa doom am na téléphone kon day gis li nga xamante ne mooy xew si réseau yi te day màgg xamoo ndax li muy gis bu màggee dina ko arrangé wala du ko arrangé kon defal sa bopp bi nit te nga nekk jigéen te nga dem wuti jëkkër te sëy non man Sénégal jaaxal na ma sa waay dama leen di ñaan ngir yàlla ñaar ñii quoi No Face ak Mia Guissé ngeen dimbali ñu ngir yàlla ñun dañu toll ci redresser suñum réew instant bi dañu nekk ci njëkkante Sénégal dañu nekk ci rawante parce que fii ak 2050 dañoo bëgg a bokk ci réew yi gën a mag ci àdduna bi loolu mënul ànd ak ay détails yoo xamee ni ay détails yu sëy la amul benn réew mu développé ci àdduna moo xamee ni di nga dem di fa fekk détails yu mel nii Naby Vision ñaar ñuy sëy ba seen sëy neexatu ñu tas wëlbatikuwaat nekk ci penc mi di indi ay détails yu damaa bëgg gis sama doom boo bëggee gis sa doom xam nga fi nga koy fekk mu nar a indi polémique dimbali leen ñu ci ngir yàlla da ngeen doon sëy ay mag yi jëmmu ngeen divorce ngeen war ngeen a mën a xam fi ngeen di jaar ba ku ci nekk lii sa àq wala lii sa wàll ci sa doom nga mën koo récupérer te ba ñoo indil ay détails ci penc mi détails yoo xam ne du ñu jëmale fenn et puis daf ñuy gën a tardeel et puis ñun dañu yor ay ndaw yoo xamee ni dañu am moment yii nii dañu yor ndaw ñoo xam dañu bëgg a focus ci ndaw ñi pour defar leen ñu xam ne seen bopp yi am na yeneen yu ci war a nekk yu bokkut ak ay détails loolu la ñu bëgg mais dimbali leen ñu ci ngir yàlla showbiz d'accord mais am na loo xam ne bu ngeen ñu ko imposer yéen da ngeen doon sëyatu leen ay mag yi jëmmu ngeen na ku ne xool nan ngay def ba sa àq ji nga am ci sa doom nga récupérer ko loolu soxla du ko indi ci penc mi tamit nag soxlawu ko parce que dañu toll instant bii nii Sénégal dañu toll ci rawante ñun dañoo départ depuis 2024 fas yéene balaa 2025 ñu boole ñu ci réew yi gën a mag ci àdduna bi loolu nag ku nekk moo ci war a jàpp moo tax am na détails yoo xam ne ngir yàlla soxlaatuñu ko dimbali leen ñu ngir yàlla wala ngeen yërëm seen doom ji sax bu ngeen ñu yërëm ñu ngeen yërëm seen doom ji mais ay mag yi jëmm ne ci internet bi ngir yàlla déedéet waaye yéeneen nag. maa leen di jaar gars yi maa ngi jégalu si loxo yi taq yi tenue travail laa sol dama doog a wàcc nii waaye affaire Mia Guissé bi laa bëgg a wax ak ex jëkkëram waaye waa ji ñuy wax Biggi ab doomu xaram dëgg la waa ji da doon xam ba safara si pour mu gën a tàkk kii nekkul nit guy defar nit gu yàq la nit gu bon la Biggi mi nit gu bon la du koy defar ku yàq la gars yi bari nag dañu ànduloon ak Mia Guissé naan dëkk ji dafa violent ñi di defal vidéo jëkk ji di ko saaga di ko xas te kenn si yéen fekkwul fu muy dóor fu ko dëkk ji dóore benn photo lañu gis kanam gi toj fii xaw ma gémmi ngi toj te yooyu mën nañ ko defar ay montage la mën nañ ko defar man mën naa defar photo ba nga xam te ne sama kanam day toj montage la ba ko gis yaakaar ne dëgg la mën naa ko defar Naby ñu ne Vision Mia Guissé dëkk ji dafa soxal ñëpp di ko defal vidéo di ko saaga
jëkkër ji nee na kenn du génne benn vidéo bu ñu ko doon dóore wala benn vidéo bu ñu ko maltraité kenn du ko génne depuis boobu léegi nag Mia mooy wax waaye man daal lu leer ba wóor bi Mia nekk ci sëy bi kenn mësul gis awraam yi woon na trop li yàlla bëgg li yeneen yi bëgg la doon def mooy muuru ba seet la bu muy génnee ci sëy bi nag sama classe gi ak ñeneen ñu mel na man si li ñu commencé gis awraam kon sëy moom sëy bu nekkoon baax na parce que boo nekkee ci sëy muur sa awra ba kenn gisu ko nga génn ci sëy génne say awra ba ku la xool du mooy waat kon ke sëy bu mu nekkoon baax na man nag kii laa mere quoi ex jëkkëram ji laa mere parce que amoo benn live booy dem lu live Ameth Cissé nga xam ne parce que démb la fi génn ay taatam ci live yooyu ngay dem vraiment foofu rek laa la mere foofu kese laa la mere Sénégal nag duñu àtte dëgg moom ñoom jàpp nañu Mia moo nekk ci dëgg da nga ko doon dóor da nga ko doon xas da nga ko doon saaga kërëb man daal mu ngi noonu daal Massane Seck daa xam naan daal waroo woon dem ci live Ameth Cissé ma xam kenn nawloowu ko. demoon naa bay waage sangu mbay waaye foog nu def ma ñëwaat Thierno dis kii te mu ne tëddoon naa ba noppi mooy non demoon naa bay waage sangu mais foog moo wax ci lii ba pare as tuut waaw diggante Mia Guissé ak borom këram gii gis ngeen bu la ñu fàtt sóoraale leen seen njaboot gi seen doom bi ëllëg sóoraale leen ko réseaux sociaux yi fere ne leen defante gi du fii waaw lenn moom dinañ ko seede mooy Mia Guissé ba nga nekkee ci loxo saa waa ji kenn daaw la woo cybercriminalité kenn musu la fi yab sax mosoo fi def luñ lay xeebee mais depuis ba mu la bàyyee ba léegi da ngaa firéeku waaw boo fi taxawee tey sax naa yi daf ma doon dóor ak yooyu na la rey fii ñëpp a ngi dóore fii yaa ngi dóore de dama la yow damaa bëgg nga déglu ko bu baax lii sénégalais dañoo naafiq buñ nekkee ci télé yi caméra yi tàkk ñaari jigéen ñi couple àgg nañoo dóorante. Naby Vision. sama yaay nag dafa am lu ma doon nettali naa leen ko nettali tey ngeen xam ko rawatina yéen ñi bëgg sëy tey sëy nee na dafa amoon koo xamante ne ca dëkk ba la nekk bu ñëwee ci teen bi fi ñuy rootee naan sama jëkkër def may dóor nangam bu ko defee waa teen bi naan ko yow doo fay fayal nga ñibbi yaa ñàkk ful la man de góor du ma dóor yow ku ñàkk fayda nga moom moo ko wax ca teen ba benn bis jëkkër ji dóor ko mu war a maanaam fay fajar gi mu takk bagage am yëpp di wut ku ko yenn mu dem ca xarit ba ka ko doon wax loolu pour mu ñëw jàppale ko yenn ko ay bagage am pour mu dem fay bi mu ñëwee ci kër ga daa fekk xarit bi naan jëkkëram nijaay doo ma tekki ma dem rooti balaa ñii di yeewu di ma gis ne danga maa takk fii heure root jot na tekki ma dem ndekete moom dañ koy dóor ba yeew ko déggoo ma de dañ koy dóor ba yeew ko ci tànkalal bi muy wax ñu tekki ko noonu femme bi mu ñëwee dégg loolu delluwaat këram tekkiwaat ay bagage am ranger waat lu nekk fu nekk fomp ay rongoñam jëlaat paanam heure root jot mu dem rooti fekk leen fa waaw gars yi ne ko yow dama góor ba léegi mu ne man kenn takkuma ñu ne ko yaa ko fi wax kat boo ko fi waxee rek ñu tontu loolu waaw loolu lu muy signifier leçon de vie boo leen fi war a jàngee mooy téye leen am na loo xamante ne conjugal dañ koy denc loolu dawul suñu yaram wala boog dawul sama yaram man ak ñu mel ni man di génn fii laa def mënoon dóor si kanamam ak ay yooyu yëpp ñàkk fayda la sóoraale leen seen njaboot yi ëllëg sóoraale leen ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sédd la waaw encore une fois cautionné wu ma nag ay dóor na leer mais dama ne yooyu moo am si suñu dund bi léegi ngeen téppartu ko rek léegi sax moom sëy 6 mois tas moom challenge la daa mel ni loolu waaye nag barke sëy fa mu nekkoon ba léegi ma nga fa de ku bëgg a jur doom ju baax di wax ñu lay déglu dina bàyyi xel di nga góorgóorlu freiné leen bu leen topp réseaux sociaux yi live yi wàññi leen di ngeen wax ba wax lu ëpp de dama leen koy wax rek waaw bu jeexee jeex na doom moom dafa sax si xool waaye yemul ci benn doom bëri na yonent yàlla Nuux sax am na doom xam nga ne yonent yàlla Nuux bu leen bu doon tey du am doom dégg ngeen fu ma bëgg a waxee dama ne ay prophète am nañ seen doom yi sax doom yi jaar nee ñi jaar nee waaw doom cadeau la bu la suñu borom di jox ci sëy bi rek du lu tax nit di ngóoti nii waaw bu la suñu borom mën naa am jarul xëccoo de man boog foofu laa ne jarul xëccoo jarul rey sa bopp waaw li la war a def ko rek waaw tôt ou tard yàgg bawul dara waaw suñu borom gëmul nelawul waaw waaye wax ci réseaux sociaux yi moom déglu ma leen ko xool ko moom mu naan sama papay doom su bëgg gis sama doom
xam na ko muy woo mu jox ko sama doom génneel sa làmmiñ bi nga lob nga wax lu Sénégalais yi comprendre Mia nañ la wax dëgg Notface li mu wax ak li ngay wax du benn de am na téléphone numéro amoon na téléphone jël numéro bu ku ko envoyé message supprimer ko xaw ma mu envoyé ko message Notface lu leer nañ la wax ponkool mu toll ni Notface na defe naa du génn ñëw fii taxaw ci kanam Sénégalais yi di bënn bët di fi wax lu dul dëgg ci kanamu doomam joo xam ne day màgg ëllëg gis ngeen seen xale bii ngeen bëgg a def arme de guerre di ko paasante comme ku ne ci terrain de basket yéen looru leen seen bopp ndax yéen seeni bal jeex na yéen xale bi ngeen di loor fexeel kii mu jege papam gis papam tàggoo terewul doom nekk ci diggante papa ak yaay am éducation bu baax di dem di ñëw Notface li mu wax ak li nga wax du benn ay mu woo ko mu paas sama doom jox ko téléphone bu muy jox ko papaam lañ wax maa ngi xaar bu benn fans Mia ñëw fii rek ba jàll ma baat joxal kii doomam laaj wax mu gis ko mu naan. Salut la famille, c'est Mr Shake depuis les États-Unis d'Amérique gars yi ngeen baal ma bu amee ngelaw gars yi dama bëgg def benn vidéo bu gàtt rek rectificatif parce que léegi nii laa dugal benn vidéo ci Mabo di wax ne vraiment moom dafa war a muñ lu metti góor lay dal mais xëy na damaa teel a wax parce que dama pare léegi dugg TikTok di xool ma gis Mia Guissé moom it am benn audio xaw ma yaayam la ko yónnee xaw ma muy wax ne vraiment Mabo manipulateur la que ne vraiment Mabo 200 000 la ko tribunal wax pour mu fay mais Mabo Korité ak Tabaski xaw ma lay yónnee benn 70 000 waaw mu ne Mabo da ko daan dóor ba pare bu ko daan bu temps yi mu ko daan dóor day génn n'est-ce pas di victimiser wu bon man nag vraiment maa ngi jégalu parce que ku xam ni sa Cheikh xam ne balaa may def vidéo normalement damay def recherche mais xam nga rek magum jëm kilifa génn wax da nga naan kii du dëgg lay wax quoi Mabo da nga naan dëgg lay wax dëgg nag ñaari dëgg mënul am Mia Guissé mënul génn wax Mabo génn wax am na ku ci ñoom ñaar am na ku ci waxul dëgg te boo dégloo li Mia Guissé waxee moom nee na xale bi ba mu jëlee premier alxuraan yónnee nañ ko xam nga et cetera anniversaire dañuy woo waa ji day vu comprendre mais li ma doon wax sànq sama vidéo bien que faralu ma woon Mabo dama ne ko man li ma waxoon rek mooy gars yi ngeen baal ma ngelaw li bëri na li ma waxoon mooy Mabo dafa war a gëm yàlla mu continuer life waaw bu fekkee ne nag da nga naan dóor Mia yow xam nga boo dul dóor Mia xam nga en tout cas jigéen kenn du ko dóor jigéen lu mu la mënti def lu mu metti mën ko ko may baatam mu dem wala nga téye sa xaalis wala nga bloqué ko wala yaa xam looy def waaye dóor moom bokkul ci sëy parce que góor moo ëpp doole jigéen góor xajul ci jigéen bay naan da ngay dóor da nga amoon nag jabar ju baax nga fo peut-être ba mu rëcc la parce que jabar moom boo ko dóoree bu la rëccee yaa ko def man nag dama yaakaaroon rek Mia Guissé xam nga dafa war jëkkëram parce que ngeen ànd ak nit mu jàngal la way xëy na sax xamu sax ndax moo la jàngal wala jàngu la dugal la ci musique bi xëy benn jour jabar ji dem ba ëpp la doole daal di la bàyyi bu dee noonu la demee kon dañ naan Mia Guissé moo ko war mais nag dafa mel ne demeewul noonu parce que tamit dañu waxante dëgg Mia Guissé dafa yàgg am une mauvaise presse dañu yàgg génn di wax xool leen Mia Guissé nu mu yoroo woon ay marinière la daan sol ay yére yu gudd la daan sol waaye ba mu bàyyi jëkkër ji commencé di sol ay yére yu doy waar ba Jamra sax di ko porte plainte wala di ko bëgg porte plainte loolu moo yàq deru Mia Guissé parce que dañ ne woon kii kon moom mooy bandi bi jëkkëram ñu wane ko mu ne bàyyi na musique nee na ibaadu la et cetera waaw mais daal ñun daal affaire bi daal doy na waar ñun daal li ñuy wax Notface xam nga gëmal yàlla nit da ngay gëm sa bopp yow yaa ngi Amérique mais defal sa musique nga dem liggéey sa jabar na nekk milliardaire et après na nekk milliardaire et après yow gëmal sa bopp li la yàlla may nga dal nga yem ci bu dee moo la war àddina nag doo fi war kenn te doo ko gis fii koo fi war voilà gars yi bàyyi ma dagg fii vidéo parce que moom liggéey
merci beaucoup suba beneen yoon ñu defal leen vidéo merci.